salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey nag tomb bi ñu indi mooy ndax yàlla subhaanahu wa taala dina teggil kenn lii di ponki lislaam yi, lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni dem màkk, lu mel ni joxe azaka. ndax yàlla moom am na ñoo xamante ni benn catégorie nit boo xamante ni da leen koy teggil ci lu dul ngàntu sariya. loolu lañu bëgg a waxtaane. comme fii ci suñu réew ni ñu fi gisee ay nit ñoo xamante ni ñoom duñu julli te duñu woor, duñu dem màkka, duñu joxe azaka. am ñenn ñoo xamante dañu wax ne waru leen, dañ leen ko teggil. jëmmi bokk nga ci kuréel boobu rek, yow julleek woor, dem màkka, joxe azaka doo ko def. waaye nag ci ay dégg naa ñuy wax na ne am na ci ñoom ñoo xamante ni dañ koy def, waaye li ëpp ci ñoom daal te ñuy dund ak ñoom ci réew mi fii, ñoom duñu julli, duñu woor, duñu dem màkka, duñu joxe azaka. léegi ndax yàlla moom dina ko teggil benn jaam ne yow mii wala yéen ñii am ngeen droit bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem màkka, bañ a joxe azaka ci lu dul ngàntu sariya mi ngo. léegi kon ci loolu la ñuy def waxtaan. beneen bi tamit dinañu wax wàccuwaay bi nga xamante ni moom la julli am, moom la woor am, moom la dem màkka am, moom la joxe azaka am, moom la mboolem xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ni ñii dañ koo sàggane bàyyi ko, bañ koo def ne dañ leen ko teggil. moom la ñuy leeral. naka noonu tamit ndax jullit sañ naa wax ne bu ñu nee sariya rek xel yépp dem ci Baay Faal yi, waaye ñoom nañ leen bàyyeeg seeni jagle. ndax jullit war naa wax loolu, di jox ak jagle ñoo xamante ni yàlla waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax jullit war na wax loolu. loolu moom moo nekk tomb waxtaan wi. képp ku ñëw nag na nga tënku ci tomb yi. kon ñu fàttalewaat tomb yi. mooy bi ci jiitu dañuy wax ci place bi nga xamante ni foofu la moom la julli am, fi ko yàlla teg ak fi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg julli. wala ñu wax ku dugg wax ci place bi nga xamante ni moom la woor am ak fi ko yàlla teg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. naka noonu ci yeneen ponk lislaam yépp. beneen bi mooy ndax jullit wala ay jullit yu tuddoowoo jullit sax laay wax, ñoom am nañ droit ne ñoom dañu leen a teggi lii di julli, woor, dem màkka, joxe azaka ci loo xamante nekkul ngàntu sariya. bu ñu waxee ngàntu sariya nag mooy masalan koo xamante ni jigéen la, moom mu am ngànt, moo xam mu gis mbaax wala deretu wasin, kooku teggil nañ ko julli ba keroog muy laab, naka noonu tamit ku dof, kooku kenn takliifu ko, mooy kenn togg ko jëf ba mu wér dof. naka noonu tam kuy nelaw, moment bi ngay nelaw nga faat waxtu, kenn du la ci togg jëf, kon boo kenn du la bindal bàkkaar. wala nit koo xam ne dafa xëm ba keroog muy ximmali ko,
loolu waxuñu ko waaye ki toog ngant yi lislaam teg yépp dara jotu ko ci ba pare moom mu toog ne du julli dañ ko teggil loolu la ñuy waxtaane man li nekk sama position mooy li ci lislaam wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara li dox sama digganteeg ñu dul julli mooy julli ko bàyyi yéefar nga beneen bi Aboubacar Siddiq ba mu toogee ci xilaafa gi dafa takk xare pour guerre pour xeex ak ñan ñi nga xamante dañoo lànk bañ a joxe azaka ñi lànk bañ a joxe azaka Aboubacar Siddiq daf leen takk xare ne ñii dinañ joxe azaka wala ma takk leen xare ñu xeex ak ñoom ba keroog ñu dellu si waat ci lislaam kon loolu moo lay won ne azaka ci piliers yi lislaam yi la bokk te ñoom li taxoon ñu bàyyi joxe azaka mooy ne dañoo sukkandiku woon ci benn aaya te aaya boobu noonu loolu nekkul sukkandikukaay waaleykum salaam wa rahmatullah fi yàlla subhaanahu wa taala di wax naan xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim jëlal ci seen alal yi azaka ngir mu laabal leen léegi nag ñoom ñu ne comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yàlla waxoon loolu léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi kon amatuñu droit di joxe azaka Abubakar Siddiq ne ba mu toogee ci xilaafa gi ne loolu ngeen wax ne Omar ñii dama leen di déclarer guerre damay xareek ñoom ba même bu fekkee ne lu toll ni buum goo xamante dañ koy yeew ci giléem buñ ko waroon a joxe nañ ko joxe duma leen ko bàyyee gis nga ko noonu la Abubakar Siddiq def te loolu ba mu ko defee saafarawu na waaye exemple su fekkoon ne Abubakar Siddiq dafa bàyyi woon ñooñu bañ a joxeeti azaka après seeni doom ñëw bañ a joxe azaka ñu ciy woote di am ay mbooloo kon ñun bu ñu ñëwee ci jamono ji dañuy fekk ñoo xamante ne foofu lañ cosaanoo fa lañ jëlee pas-pas boobu bañ a joxe azaka waaye Abubakar Siddiq gis nga ko xam ne loolu noonu baaxul ci lislaam ku fétal nga bàyyi ko mu dem bu yàggee day am ñeneen ñoo xamante ni dañ ko ciy topp te su boobaa dootuñu xamante la mooy lislaam Abubakar Siddiq taxaw ba loolu saafaraw ba ñun ñu ñëw ay siècle léegi ñun ñu bëgg a defaat la Abubakar Siddiq tere woon mooy lànk bañ a joxe azaka ñun sax waa Sénégal di def lu gën a pire loolu mooy lan ponk lislaam yépp ñu màbbal ko yamatuñ ci azaka waaye du ñu julli du ñu woor du ñu dem màkka du ñu joxe azaka gis nga ko te lii la Abubakar Siddiq doon bañ gis nga kenn nit la ñuy wax ne moom moo sos yoon woowu noonu kenn lañ koy wax léegi ñaata ci ay millions nit lañ wala ñaata ci ay téeméeri nit ñaata ci ay junni nit lii la Abubakar Siddiq bañoon lii la xamoon ndeysaan saxaaba yi ñoo baax ñoo déggoon diine nañu delluwaat ginnaaw ci ñoom tey Abubakar Siddiq su fekkoon dafa bàyyi woon loolu ñooñu ne duñ joxe azaka mu ne noo garaawul ñooñu continuer yoon woowu noonu am ci ay doom am ci ay mbooloo Omar toog am ñeneen ñu ne ñoom dootuñu ajeeti Màkka Omar ne garaawul bàyyi leen noonu ñooñu tam am ci ay mbooloo Ousmane ñëw ba mu ñëwee ñeneen ñëw na ñoom duñu julli
Ousmane ne non garaawul nañ leen bàyyi noonu ñooñu tam ñu am ay mbooloo. Ali ñëw am ñoo xamante ne ñoom dootuñu woorati. Ali ne garaawul nañ leen bàyyi noonu ñu am ci ay mbooloo. léegi bu ñu ñëwee ñun ndax dinañ xàmme lan moo bokk ci lislaam ak du bokkul ci lislaam damay laajte ndax dinañ fi fekk dara. kon diine ju jaxasoo lañ fiy fekk. gis nga lii moom moo tax Abubakar Siddiq dégg diine gi mu dégg diine mu teel a arrêté loolu. gis nga ko Abubakar Siddiq looloo tax mu teel a arrêté loolu xam ne yoon wii nii ñii nar a jaar yoon wu bon la baaxul. te pourtant Abubakar Siddiq ci kan la ko gisee waaleykum salaam wa rahmatullah ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jàngee. Abubakar Siddiq lii may wax nii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jàngee. naka la ko fa jàngee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a wax ne képp koo xamante ni li dox sama digganteeg ñu dul julli mooy julli ku ko bàyyi yéefar nga. gis nga ko Abubakar Siddiq mu xam ne kon lii nii soo ko bàyyee dalay def yéefar te yéefar dañu war a xeex ak moom. gis nga ko beneen moo tax moom comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam artu na nit ñi ñuy bañ a bàyyi julli moom it te xam na ne koor ak azaka ak ponk lislaam yi ñoo bokk même pied d'égalité ndax ñoom ñooy pilier lislaam yi. mu ne comme yonent bi tere na bii xaaral bii tamit ñi ko nar a bàyyi mooy joxe azaka ma tere leen ko. gis nga ko beneen bi mooy li tax ma wax la ne la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko jàngee. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ñëwul benn jour ñetti saxaaba ñetti nit ñëw ci këram di laajte naka la doon jaamoo yàlla. ahankañ ay soxnaam ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam de moom ni mu doon jaamoo yàlla mooy guddi gi da ciy julli waaye da ciy noppalu. kenn ne moom guddi gi yëpp lay fanaanee julli waaw amul noppaleeku. keneen ki laajte naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jaamoo yàlla ñu ne ko moom de doon woor di dog mooy comme wooru yonent yàlla Daawud. kenn ki ne moom dootul dogati giiru dundam daf koy woor. keneen ki nag ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon soxna mu ne man dootuma takkati soxna damay làbbewu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee lan la wax bañ ko nettalee mbir mi def leen wax ne man maa leen gën a ragal yàlla damay woor damay dog naka noonu tamit damay takk soxna te tamit damay nelaw damay julli guddi gi damay nelaw. léegi nag ne leen képp koo xamante ni gërëmoo li ma nekk muy sama sunna sama doxalin bokkoo ci man. gis nga ko da leen ko teel a tere. léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne da leen a bàyyi woon ci lancé boobu noonu kon ñun suñu jamono jii dañuy gis ñoo xamante ni guddi gi yëpp dañ koy julli mu nekk benn façon xeetu bidaa nga xamante ne chaque jour daay man loolu la ñuy def. bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi woon ñoo xamante ni ñoom du ñu am soxna kon di nga fi gis ñoo xam ne ñu am ay taalibe kuréel bi moom du ñu am soxna. gis nga ko di làbbewu te làbbewu dafa xaraam ci lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa rahbaniyata fi diin làbbewu amul ci diine ci lislaam dafa xaraam. waaye nag bokkut ak nit koo xamante ni masalan amul xaalis wala dafa feebar wala mënul yore soxna ak yu demee noonu mu bañ a takk bokkut ak loolu. waaye continuer ko di ko jaamoo yàlla loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon tere. naka noonu tamit su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewul ñooñu nga xamante ni ñoom dañ ne dañuy woor continuer kon ni kon ñoom instant bi am nañ ay taalibe ñoo xam ne bëccëg duñ ko lekk dañuy continuer di woor rek. gis nga ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii la xamoon xam ne diine gi
dañ ko war a jël à la lettre comme niñ ko wàccee ci moom waruñu cee yokk te waruñu cee wàññi te pourtant ñële ne le ñett ñooñu lu baax leer na ma ni moom moo nekkoon seen yéene parce que dañoo jàppoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ségam moom baax na ah pour lii boo ko defee boo takkul soxna da ngay gën a baax naka noonu tam booy julli guddi gi yëpp da ngay gën a baax booy woor jour yëpp da ngay gën a baax mais ànd ak loolu seen yéene seen xalaat ni mu baaxee ci seeni bët yonent bi sallallahu alayhi wasallam reconnaîtreul loolu yàlla yoonalul loolu kon diine tawqiifi la da ngay taxaw amoo droit di fétal da ngay taxaw yàlla ne la jaamoo ma nii wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la jaamool nii yàlla parce que diine ni ma koy faral di waxee rek mooy ku nekk da ngaa bëgg la ngay jaamu yàlla mu neex yàlla yàlla bëgg ko ngërmande yàlla ngay wut moo tax chaque jour ma ciy joxe benn misaal tey ku fi naroon a am gan su fekkee ne bëgg nga ngërmande gan gi ak kontante gan gi di nga ko laaj journée moom yow sa journée noo koy passé bu jaree ngeen njar bu fekkee ne ataaya la bëgg ngeen ataaya bu fekkee ceebu jën la bëgg ngeen def ko léeg-léeg sax nga laaj ko ne ko yow ndax mën nga Scrabble exemple wala am nga leneen loo mën la mooy sa préoccupation su ko defee lépp pour yaa ngi bëgg li neex gan gi ah waa léegi naka nga bëggee lu neex yàlla subhaanahu wa taala te yow na nga laajee gan gi doo déglu yàlla wax la moom lan moo ko neex yàlla li mu bëgg wax na ko mi ngi ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam pratiqué na ko wan nañu ko gis nga ko kon lii waaleykum salaam wa rahmatullah kon lii dafa simple diine nekkul loo xamante ne lu jafe la moo tax yàlla di wax na wa maa jaala aleykum fi diine min xaraj defuma lu jafe ci diine dafa neex a comprendre ba may julli damaa bëgg yàlla kontaan ci man parce que moo ma ko sant ma xoolee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko defee woon ma defee ko comme noonu def ko te yàlla tax su ko defee ma am njort bu rafet ne yàlla subhanahu wa taala nangu na jaamu yàlla googu kon suñu position encore une fois Yaxya suñu position encore une fois xam naa ñu fàttali Yaxya thème bi salaamaaleykum wa rahmatullah salaam wa rahmatullah wa barakatuh yaa axil karim maa ngi lay ziar bu ñu delloo ziar naka moom naka foofu ba seddul waaw fii xaw na sedd temps yi moom climat bu neex moom fi am macha allah waaw c'est vrai climat bi neex na loolu macha allah dëgg la naka affaire yi ba lépp ça va lépp jàmm waaw lépp jàmm ñu ngi sant yàlla bàyyi man macha allah yal na yàlla xeeb dooli bismillah maa ngi déglu waaw thème bi tey thème bu spécial la yàlla subhaanahu wa taala ñun li ñu jàng ci alxuraan yi yëpp gisuñu fi fenn foo xamante ni yàlla day màbbal nit teggil nit ñeenti ponk lislaam yi lu mel ni julli lu mel ni woor lu mel ni dem màkka lu mel ni joxe azaka yii yëpp bu koy teggil nit day fekk mu ànd ak ngànt boo xamante ne charia moom moo koy nangu léegi ñu posé fa benn question ñu ne ndax nit sañ naa màbbal ponk lislaam yi ne du ko def ndax dañ ko koo teggil loolooy thème bi ñaareel ba mooy ñu wax ci fadail ngëneel yi nga xamante ni moom la julli am maqaama place bi nga xamante ni foofu la yàlla teg julli ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yeneen ponk lislaam yi fi leen yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci loolu lañ nekkoon mi ngoog ak ndax nit sañ naa teggil nit julli ak woor ak yeneen ponk lislaam yi sa moroomu jaam nga teggil ko ba naan sax ñii dañoo am ak jagle yaa ma gën a xam barakallahu fiikum macha allah amati na solo sax laay faral di waxaat macha allah question yoo xamante ni dama jàpp ni sénégalais yi ñun ñëpp dañ ko war a seetantal ñun ñëpp bu ñu dem ci Cheikh Ahmadou Bamba rahimahullah
ñu dem ci Seydi Hadj Malick Sy rahimahullah ñu dem ci Cheikh Ibrahima Niass rahimahullah ngeen ba am nag soj bi moom yaakaar naa maa moom dañoo sëy ma soj sonal na ma loolu mais bon yàlla baax na yàlla subhanahu wa taala balaa maa dem ci borom xam-xam yooyu damay ñëkkee ci waxu yàlla subhanahu wa taala ba pare ndax jàpp naa ni yàlla moom mooy maye xam-xam ku ko neex te xam-xam ci moom lay jóge qad ahaata bi kulli shay'in ilman yàlla subhanahu wa taala bu demee ba ci alquranul karim ne mu ne wa ida kunta fihim wa ida kunta fihim loolu dañuy contexte bi fàlla ñu ngi woon ci xare fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak walyaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum walta'ti ta'ifatun uxra lam yusallu falyusallu ma'ak gis nga fii da ngay gis ni ñi ngi woon ci xare yaa ngi dégg yow yaa ngi ci xare bi mi ngi tar lool waaye saxaaba yi ngi julli ma santuma ki nga xamante ni nekkuloon ci xare moom mu bëgg la teggi julli loolu nu mu mën a nekkee jaaxal na ma de yàlla dem na ba wax ni ok mën naa comprendre ni da ngeen di tukki waaye julli bu mu war de bu mu dindeeku wa ida darabatum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru inna alkafirina kanu lakum aduwan mubin allahu akbar yàlla su demee ba wax lu ñu mel donc foofu dafa comprendre situation bi xëy na julli bi mën ngaa julli ay yéefee nekk si ginnaaw bëgg laa rey wala bëgg laa jam wala bëgg laa su boobaa yàlla nga wàññi boo doon def ñeent defal ñaar boo doon def ñett defal ñaar nu ñu mel su boobaa yàlla dafay dawal compréhension waaye julli ba jëmm julli ji yàlla subhanahu wa taala waxul bàyyi ko amul kenn koo xamante ni yàlla sax bu muy wax yonent yàlla Musaa dafa ne wa aqimi salaata li zikri la wax léegi bu ñu demee ci suratul Ali Imran muy bokk na ci surat yi ma gën a neex boo xoolee chaque fois su ma la indi aaya dama lay wax Ali Imran boo fa demee yàlla dafa ni inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina ñi nga xamante ni yadkuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard dafa ni ñi nga xamante ni dañuy fàttaliku seen borom ñu toggal taxawal wala moo xam ñu toog wala moo xam ñu tëdd te wa aqimi salaata li zikri la yàlla wax yonent yàlla Musaa donc yow miy feebar sax booy tëdd jullil yow bi nga xamante ni da nga am problème articulation ci sa ndigg jullil mais nga toog comme ci hadis bi nga xamante ni Imran ibn Husayn radiyallahu anhu moo ko indi ñëw na ci saxiixayni moo xam mu nekk Buxaari ak Muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salli qaa'iman fa in lam yastati' fa qaa'idan fa in lam yastati' fa junud mu ne jullil nga taxaw boo ko munee nga toog boo ko munulee nga tëdd kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa indi ay alternative léegi ndax ci alquran am na alternative nit kii ne man waruma julli wala waruma génn asaka amul loolu dafa yomb amul yàlla subhanahu wa taala ci ay yu bëri bu muy wax ci suratul ya ayyuhal muddathir suratul muddathir ci côté taat ga yàlla bu muy wax liman sha'a minkum an yataqaddama wal yata'akhkhar kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashaabal ashaabal yamin fi jannatin yatasaaluun anil mujrimin ma salakakum fi saqar lan moo leen dugal fii saqar parce que saqar yàlla dafa ni lawaahatun lil bashar alayha 19 dafa ni foofu lay lekk nit maanaam luy lekk nit la lekk nit boo ko déggee du comme par exemple nu may lekkee ñam comme ça déedéet maanaam da koy consumer loolu tubaab di wax consumer maanaam boo jëlee dara nga lakk ko mooy te ci misaal rek boo jëlee dara nga lakk ko wala benn feuille wala benn papier day dem ba day réduire en cendre maanaam dootoo gisati papier bi aspect papier bi dafay changer net cendre lay nekk donc mu ne qaalu lam naku min al musallin bokk na ci première condition bi tax ba nit ki di dem safara mooy lam naku min al musallin daawuñu woon booleewu ki nga xamante ni ñun dañu julli yàlla bu muy wax qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un la wax waaw loolu bokk na ci premier degré donc foofu yàlla dafa joxe importance su julli dafa joxe importance julli parce que bu muy wax walam naku qalu lam naku min al musallin daawuñu woon julli walam naku nut'imul miskin daawuñu woon layal miskin maanaam jox aux pauvres ay nourriture wa kunna naxuudu ma al xaaidin maanaam dañ doon nekk di waxtaan ci ay waxtaan yoo xamante ne amul benn njëriñ wala ñu développé ay thèmes yoo xamante ne amul benn njëriñ di dugg ci vie privée nit ki wala di xaawi sutura nit ki loo xamante ne amul la benn njëriñ
wa kunna nukazzibu bi yawmi diin te dañ doon wax ne yawmu diin amul ay fen la loolu amul fen yawmal qiyaama amul hatta ataana al yaqin ba keroog yàlla woon al yaqin mooy lu wér li nga xamante ni moom gis nañ ko mooy yawmul qiyaam bii nii nga xamante ni dañ ko doon weddi waaw donc da ngay gis ni wax na walam nakun nut'imul miskin mais boo yi bu ci ñëkk dafa ne qaalu lam nakun minal musallin boobu la ñëkkee waaw boo demee ci suratul ma'aarij yàlla bu muy wax ni yowmal qiyaama nekk na jour boo xamante ni jour bu métti la ba da ngay gis ab tooñkat boo xamante ni dina wax yow borom bi maa ngi lay ñaan nga jël sama doom dugal ko safara man nga dugal ma àjjana allahu akbar yubassarunahum wa yawaddu al mujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi bani wa sahibatihi wa akhihi gis nga dafay wax waay maanaam yawaddul mujrimu da ngay gis ki nga xamante ni al mujrimu mooy tooñkat bi law yaftadi min azabi yawma idin yaani yawma al qiyama bi bani wa sahibatihi wa akhi waxul sax yamul sax sama doom de dafa ni wa sahibatihi mooy sama jabar bu fekkee ne jigéen mooy wax sama jëkkër wa akhi sama kii sama frère yàlla continuer mu ne ñi nga xamante ni ñooy taxee mu ne illa al musallin ñu ne kan mooy al musallin mu ne allazina hum an salatihim daimun mooy ki nga xamante ni dafa nekk constant ci ay julliyam maanaam nekkul koo xamante ni da doon dee julli waxtu bee du ko julli moo tax yàlla boo ne fa waylul lil musallin allazina hum an salatihim saahun lii moo tax yàlla wax ko yàlla dafa ni allazina hum an salatihim daimun ki nga xamante ni dafay taxawul ci ay julli dafay ferlu ci ay julliyam daawul rate benn waxtu yow nga ni yow doo julli te yàlla dafa ni képp koo xamante ni da ngay rate ay waxtu kooku mbugal yàlla na la yow nga bëgg del yëpp bàyyi ko naan na nga koy sànni fale subhanallah beneen bi stop yàlla wax na encore tamit ci alquranu karim boo demee ci suratul Maryam wala ci da ngay gis fii Sénégal ay kilifa yoo xam dañoo xam seen jagle la wala bokkul ci seen kii yàlla ne fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u as-salata wattabahu ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan boobu noonu Seydi Hajj Malick Sy moo tax ba mu ne wa tarika awfaat li xidmati cheikhihi ka aabidul asnaam bi xeyri mira'in mu ne yow mii nga xamante ni da ngaa bàyyi benn waxtu pour liggéeyal sa cheikh wala sa sëriñ yow ak jaamukatu xërëm bi yéen a yem yow ak jaamukatu xërëm bi selon Cheikh Seydi Hajj Malick Sy loolu la wax nee na yéen ñaar a yem Cheikh Ahmadou Bamba dafa ni waalam xamal bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an wa qibta labsa bizikri wa sunnati wal ijmaa fa man yakun minha ala amtinaai jahdan laha fa huwa kal murtaddi fi xukmihi yustataabu jimal addi wa in yatub yutrak wa in lam yatubi naqtuluhu bisayfi shari'atu nabi wa laysa yursalu wa laysa yukaffanu wala lahu sola wa laysa yudfanu mu ne waaw mu ne waalam na nga xam ni bi anna salawaatil xamsa sax na wala qad saxa ci beneen boo demee ci sawru subaan loolu la wax mu ne waalam na nga xam bi anna salawaatil xamsa maanaam waxtu juróomi faridatun qat'an nee na fardu ayn la bi zikri wa sunnati wal ijmaa nee na borom xam-xam yi bi zikri mooy alxuraan wa sunnati mooy sunna yonent bi wal ijmaa mooy borom xam-xam yi dañoo dëppoo mu ne képp koo xamante ni da ngaa boole weddi julli ba pare doo ko def yow ak murtad yéen a yem kal la wax ka loolu comparaison la maanaam yow ak ki nga xamante ni dafa génn ci diine bi yee ñaar a yem waaw donc boo gisee Cheikh Ahmadou Bamba indi catégorique léegi foofu man li ma jaaxal mooy waaw xalifa bi moom jàngul li waaw xam nga ñoo xamante ni dañ ñu sariya rek xel dem ci kuréel bii nii waaye ñii nañu xam ne dañoo am ak jagle ba pare nag ne jawaab ba ma ngi ca maju moom mooy téere sëriñ bi yi nga xamante ne dañ ko dajale ay waxam léegi loolu ok waaw loolu dafa bokk ci maanaam ak taxsiis maanaam wax ni yàlla may na ma jagleel bi yàlla may na ma jagleel bi yàlla may na ma jagleel boo demee ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya nee na bokk na ci ab rëy nga ni man du ma jaamu yàlla wala man du ma def lii man du ma def lee te yàlla daf may du ma mbugal wala yàlla du ma kii yàlla subhanahu wa taala su ma jumul ñëw na ci xadis ci biir xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya alquran la kii la indi su ma jumul daal aaya alquran bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon xutba nu mu defee xutba mu ne yéen nit ñi ragal leen seen borom da ngeen xam ni lépp loo xamante ni yàlla tere na leen ko yéen jullit yi ñun tamit yonent yi yàlla tere nañu ko donc tu vois que en matière de maanute yàlla ñëpp la may le mettre sur la même balance maanaam amul masamba
amul ma dem ba yàlla dem na ba wax yonente yi walaw ashraku la habitat anhum ma kaanu ya'malun nee na yonente yooyu noonu muy wax wa tilka hujjatuna atinaha ibrahima ala qawmi narfa'u darajati man nasha su ma jumul suratul an'am la nekk su ma jumul yàlla dafa ne wa tilka hujjatuna ataynaha ibrahima ala qawmi nga yeggali ba muy wax kii wa wahabna lahu ishaq wa yaqub kullan hadayna wa nuhan hadayna min qabl wa min dhurriyyatihi daawud wa sulayman wa ayyub wa yusuf wa musa wa harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa zakariya wa isa wa yahya wa isa wa ilyas kullun min as-salihin wa isma'il wa yas'a wa yunus wa lutan wa kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabaynahum وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عبادي ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون الله أكبر yàlla dafa ni gis nga yonent yooyu noonu ñoo ma leen gindi waaye buñ ma bokkaale woon ma mabal seen ay jëf moo tax boo demee surtout Zumar dafa wax yonent bi wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna a'maluka léegi la in ashrakta la wax déglu bu baax sama sëriñ yàlla nag dafa ni yow mii nga xamante ni man maa la digal julli ngay topp nit naan la ay jagleel la yàlla da leen ko dindil parce que jagleel la yàlla ne nag am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi Allah loolu mooy question bi nag dëgg la yàlla ne yonent yi bu ñu bokkaale woon yàlla ne ndax da ngeen di wutal yàlla ay ndend ñoom ñu leen di sharaa ci diine bi loo xamante ni maa lam ya'zan bihi Allah yàlla joxu leen ko dëgg la su ma nag tamit nen xalaat wallahi xel doy leneen dul pour xalaat dëgg la aywa donc ce qui veut dire que ni jullit gi da nga war a bàyyi xel bu baax a baax yii nii pourtant man instant yi man alxuraan rek laa waxaguma dëgg la donc da ngay xool mbir bi da lu ñu war a bàyyi xel la kon nag moo xam ak ku mu mënti doon ñooy nag maintenant malheureusement nag boo waxee benn mbir ñoom voilà su ma jumul xadis bi mi ngi ñëw sama bopp dem leen ci Sahih Muslim numéro 1015 boo leen demee ci Sahih Muslim 1015 xadis bi Abi Hurayra moo ko nettali déglu sama sëriñ qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayyuha nnaas yonent bi moo ayyuha nnaas inna allaha tayyibun la yaqbalu illa at-tayyiba yéen nit ñi yàlla de lu baax la ku baax la te lu baax rek lay nangu laa yaqbalu illa at-tayyiba wa inna allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin fa qaala allahu subhanahu wa ta'ala borom bi subhanahu wa ta'ala ne ya ayyuha ar-rusulu kulu lekk leen min tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim yàlla dafa wax ne yéen yonent yi li ngeen di def man xam naa ko de lekk leen lu dagan te ngeen di def lu rafet parce que man yàlla dénkuma ko dañ kumpa ci li ngeen di def mu ne wa qaala allahu taala ya ayyuha allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum gis nga mu ne li ma leen di wërsëg lekk leen ci lu baax donc tu vois li yàlla dog kii yonent yi loolu la wax nit yi léegi moo xam mu nekk boroom xam-xam yi bu ñu demee ci wàllum an-nubuwa boo demee am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax kii nu mu tudd ci encore imam as-Sa'idi la tudd boo demee ci waaw ci boo demee ci aaya bi nga xamante ni moo nekk ci wa kullan faddalna ala al-alamin dafa ne wa kullan min ha'ula'i al-anbiya'i wal mursalin li anna darajati al-fada'il arba'a wa hiya allati dhakara Allahu tabaraka wa ta'ala bi qawlihi ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيقا من النبيين لن يكوخ من النبيين لا يكوخ يونت بي واخنا ci ben hadith Tirmidhi indi nako نينا أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل إن الرجل لا يبتلى على حسب إيمانه فإن كان إيمانه قوية كان بلاءه أشد وإن كان إيمانه ضعيفا ابتلي على حسب إيمانه ولا يزال البلاء بالعبد حتى يمشي على الأرض وما عليه خطيئة يونس صلى الله عليه وسلم نينا ñi gën a tarle test fitna
yonent yi la après ñi si topp ci ñi si topp ci waaye après yonent bi ne yàlla su dee testé day xool sa iman nu mu toll sa iman bu dee dafa rëy test bi dafay metti kon nag lan lañ ci déggee waju dalaala bi lan la maanaam comme que yonent bi dafa ni ñi ëpp ñi gën a tarle test anbiya la kon ci wàllum iman ñoom ñoo gën a rëyle quoi donc ñoo gën léegi comme que yàlla lu mu digal yonent yi loolu la digal nit ñi indil ma fan la yàlla waxee ci benn xadis yow yonent bi fii tegg naa la julli amul indil ma benn aaya alquran bu yàlla wax yow yonent bi tegg naa la julli wallahi amul benn aaya wala benn xadis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko wax ni fii tegg naa la julli bal non yàlla sax lan la wax yonent bi ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila allahu akbar dafa ni ka jugal nga taxawal julli jugal guddi gi jugal waaye illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila gis nga da ngay comprendre xam nga à un moment donné il faut qu'on arrête cette hypocrisie ñu waxante dëgg yàlla subhanahu wa taala lu mu wax fi dafa leer nañ wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan yow nga naan ma ay julli nekkul loo xamante ni lu kii mën nañ ko teggi nit subhanallah fan la amee léegi jóge naa ci alquran dem naa ci ay hadis yonent bi nga xamante ni yàlla moo ne wa man ya'si llaha wa rasulahu wa man ya'si llaha képp ku désobéir yàlla wa rasulahu désobéir son prophète aussi yonent bi ne al ahdu allazi baynana wa baynakum as-salat faman tarakaha faqad kafar allahu akbar hadis boobu rek doy yonent bi ne lii dox suñu diggante julliti ak ñoom maanaam yéeféer yi mooy julli képp ku bàyyi yéeféer parce que xam nga joxe asaka weesuwul as-sadaqa yéeféer bi mën na def as-sadaqa waaye yéeféer bi est-ce que dina julli déedéet waa jeex na donc lii mooy point distinctif bi nga xamante ni loolu lañ ñu ràññee julli ci yonent bi dafa ne xaalifu wuutee leen ak mushrikin ak yéeféer yi wuutee leen ak yéeféer yi ci bépp mbir boo gisee yéeféer yi dañuy faral di def bi mbir bi moytul mbir boobu ngir ñu bañ la askanalee ci yooyu noonu yàlla lan moo tax boo demee ci alxuraan dafa ne yaa nisaa nabiyyu yéen jigéenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yéen jabaru yonent yi ay gis ni kon foofu parce que yonent bi dafa nekkoon koo xamante ni jamono bu mu dëkkaloon ay yéeféer ñoo fa nekkoon mu ne yonent bi yàlla ne yaa nisaa yéen kii jigéen yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lastunna ka ahadin min an-nisaa yamoo leen ak ñeneen ñi ndax in ittaqaytunna ragal ngeen yàlla fala taxda'na bil qawli kan mooy def lool da ngay xool rek ci télé yi wala ci film yi jigéen yi nga xamante ne mooy yéeféer yi nga xamante ne mooy kii dañuy neexal seen i baat pour essayer d'avoir xawma la nag leen notoriété yàlla ne fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa yàlla ne waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula gis nga yàlla wa aqamna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na allaha wa rasulahu innama yuridu allahu liyudhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira donc da ngay gis yàlla lu mu wax fii dafa leer wa aqamna as-salata la wax parce que lastunna ka ahadin min an-nisaa kon julli dafa nekk benn trait bu distinctif bi nga xamante ni day tax ñu ràññi ni kii julli la su ma waaji ku la wax ni ñii dañ leen indil jagleel dañ leen bàyyi ab jagleel du ñu génnee du azaka du ñu natt azaka du ñu taxawal julli wallahi loolu ab réer weesuwul lool ma leen di fàttali ne gis nga ash-shaytaan yajri bi na aadama kama jara dam shaytaan du la may jàmm ba keroog ngay génn yow da nga yaakaar ne shaytaan da lay bàyyi ngay jaamu nii sa borom comme ça billahi kon mu yomb dina la indil ay subuhaat indil la ay subuhaat léegi nag yow yaay xool sa degré gam yàlla boo ko bëggee topp sa affaire la boo ko bëggul topp moo gën ci yow boo demee ci suratul Ibrahim lii Iblis wax leer na nañ wa qaala shaytaan lamma qudiya al amr yàlla nee na shaytaan bu ginnaaw lamma qudiya al amr maanaam yàlla bu attee ñëpp inna allaha wa'adakum wa'ada al haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum lii fala talumuni wa lumu anfusakum mu ne ban dama leen woo da ngeen wuy si ma bu leen wax ni maa leen toon de yéen a tooñ seen bopp man sama yoon nekku ci yéen a ma topp kon nag ay subuhaat yi nii Iblis moo koy def ci xelu doomu aadama yow nanga ko ci topp wallahi azaka xool azaka rek xoolal li yàlla wax rek allazina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun waaye lii xanaa leer na ñi nga xamante duñu génne azaka mooy ñiy weddi yawmal qiyaam
yàlla def ne wa anna alladina laa yuminuuna bil axirati aatadna lahum azaban aliman ñi nga xamante ni gëmuñu àllaaxira ñoom maa leen di préparé mbugal bu bon yàlla ne képp ku nu génn asaka mooy kii ñëw di àllaaxira yow nga naa bane nga ne kii asaka yàlla ñëwaat wax encore ci alquranu karim yonent yàlla Moussa demal ci suratul Ghafir yonent yàlla Moussa dafa ni man de maa ngi muslu ci sama borom muy ak ci seen ci mooy seen borom rek mu ne wa qaala Moussa inni naka man uztu bi rabbi ci sama borom wa rabbikum du moins ak seeni borom min kulli mutakabbirin laa yuminuuna bi yawmil xisaab maa ngi musul ci sama borom muy seen borom ci bépp nit gu rëy boo xamante ni gëmul yawmul xisaab yàlla ne ki nga xamante ni moom du génne azaka mooy ki weddi yawmul xisaab yow nga leen doo génne azaka parce que xaw ma lan non mais quand même il faut arrêter bàyyi leen seen nelaw gi yeewu leen bu ñu jëlee alxuraan sax teg ne jël ay xadis teg ne jëm ci seen ay benn sëriñ da leen di daj Cheikh Ahmadou Bamba lu mu wax ci julli dafa leer nañ Seydi Hadj Malick lu mu wax ci julli dafa leer nañ loolu doo leen ko dindi in yattabi'una illa dhanna waaye nag inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a fii laa yemalee waxtaan bi ma bàyyi ñeneen ñi ñu wax yeewu leen ñii da leen di xam nga olof Njaay dafa ni kuy dundee sa nelaw du la yee te du nangu kenn yee la wallahi voilà loolu la olof Njaay wax kuy dundee sa nelaw du la yee te du nangu kenn yee la yeewu leen yeewu dafa jot baax na maa ngi jégalu ci guddal macha allah jazakumullah xeyran am na solo axil karim ahsan kon ñu jël beneen mbokk bi ba pare baataa nga ñëw salaamaaleykum mbokk bi dafa mel ni xaw la xaw kon axil karim jazakumullah xeyran yal na yàlla fay la yiw xam naa li ma ci yokk du bari sax ndax daanaka li ci amoon solo lépp wax nga ko macha allah am na solo leer na man damay ñëw ci julli place bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla fa la ko teg donte mbokk bi lim ci indi bari na waaye boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jaamu yàlla la jëlee ci kaw asamaan muy julli nga xamante ne yeneen jaamu yàlla yëpp yàlla daf ko doon jox jibril mu koy indi fii ci kaw suuf mu ko koy jox mu nekk intermédiaire waaye ba mu des julli yàlla mi ngi ko joxee ci juróom-ñaareelu asamaan ba fa ko soob moom lay wax ci suratu isra subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ko yàlla kenn doyu ko pour mu jox ko julli waaye moom moo ko yéegee ba ca kaw asamaan jox ko julli naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali nañ ne moom da doon julli guddi ba tànkam yi sax di néew yi ba tànkam yi di sadd soxnaam ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa du yow la yàlla wax ne inna fatahnaa laka fathan mubiina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar xanaa du yàlla yow la wax ne man jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj waaye terewul bàyyiwul julli dafa ne afala akuna abdan sakura loolu naafile yi la gis nga ko naka noonu tam comme ni ko mbokk bi waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amul droit nelaw guddi gi yëpp lu dul ne jug na ci julli ci bokkaat na ci tamit yi nga xamante ne mooy ngëneelu julli wala màggaayu julli mooy chaque jour jullit bu nekk dina ko def lu tolloog juróomi yoon ci farata yi di nga julli suba ñaar di nga julli tisbaar di nga julli takkusaan di nga julli tisbaar takkusaan timis gée le fait que amul benn jaamu yàlla boo xamante ni yow da nga koy bamtu ci sa bés juróomi yoon moo lay wan ne julli dafa am jagle dafa am importance dafa am foo xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf ko fa teg naka noonu tamit lu mel ni
li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ki bu ñëwee keroog yowmal xiyaam li ñuy njëkk a xool ci moom mooy julleem nee na su julli bi baaxee lépp baax gis nga ko kon moo lay won ne loolu tamit day wane importance bi nga xamante ni julli moom la am naka noonu tamit nit ki xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni feebaram bi nga xamante ni moom moo ko mujjee génne àdduna ci feebar woowu sax def ci dañ ko ci doon lëng pour mu dem di julli ji te bi mu tëddee tamit ba nga xamante ni mënut a jóg ma ngay dénkaane julli mi ngi wax naan as-salaa wa ma malakat aymaanukum mu ngi leen di dénk julli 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 gis nga kon moo lay won ne julli dafa am dayo am importance bu rëy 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 ci l'islam xoolal koor weeru koor mi ngi nii at ba at lay ñëwaat at ba at lay ñëwaat aji màkka tamit at ba at lay ñëwaat ah azaka at ba at nga koy defaat te léeg-léeg sax nga bañ a mën a joxe azaka ñu bàyyil la ko sa xaalis matul génn azaka ñu bàyyil la ko naka noonu tamit yeneen xeetu jaamu yàlla yi lu mel ni aj nga xamante ni yow amagoo ñu bàyyil la ko waaye julli moom duñ ko bàyyil kenn nit ki maadaama yow yaa ngi wér amul benn ngànt charia boo xamante ni dala ko teggil yow da nga war a julli gis nga ko kon lii moo lay wan ne dafa am dayo bu rëy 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 kon xam naa ñu jël quelques mbokk bismillah salaamaaleykum def demande ba pare bàyyi woo ci xel salaamaaleykum Ya Ustaz, saya jam. Baik, salaamaaleykum foofu waay. Waaleykum salaam wa rahmatullah. yaa am jàmm. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. bisimilah fadal. yaa am jàmm. ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah. ah war nga bàyyi ma nekk si suuf may tàppata rek jëlaatal kenn quoi. ah non daa mel ni dafa dangaa def demande de xam naa da nga koy yëg. demande kon waaw kon maa juum maa ngi si tàppata. dëgg la macha allah am na solo. incha allah maa ngi si suuf incha allah. waaw incha allah jazakumullah xeyran. wala yeneen mbokk yi. kon xam naa ñu jël beneen mbokk. waaw mbokk yi kon ñu continuer tuuti kon julli doomu aadama muumu ko ba doomu aadama di ko teggil moroomu doomu aadama
moo tax képp koo xamante dafa wax ne nit moo ko teggil julli kooku dañ koy jàppee koo xamante ni ku wérut parce que yow loo xamante dañ la ko sant ko sa moroom moom bu koy teggil kay ne ko teggil boppam waaye yow warula koo teggil kon julli moom la ñuy njëkk a xisaabee doomu aadama bi su fekkee ne say julli baax na léppay baax moo tax ñu bañ a yem tamit ci julli farata yi ñu boole ci julli naafile yi ndax ëllëg yowmal qiyaama su fekkee ne suñuy farata matul yàqu na ñu remplacer ko lii di naafile yi lu am solo la waaye léegi nit ñi dañoo tayal trop ñoom daal ci farata yi rek la ñuy yem te nit ki benn secret ngi nii mooy nit koo xamante ni kii da ngaa fexe di góorgóorlu ci sunna yi aleykum salaam wa rahmatullah téléphone moo fay sax dëgg la axil karim nit koo xamante ne exemple da ngay góorgóorlu ci sunna yi mooy naafile yi nga xamante ne nekkul farata nga koy taxawee su boobaa kooku du sàgganee lii di farata waaye su fekkee ne rek da nga yem ci farata yi kase bu yàggee boo maytuwul nga sàgganee lii di farata yi moo tax naafile yi dalay ñagal farata yi kon boog day tax ngay góorgóorlu ngay matal farata yi ndax nit koo xamante ni day naafile te du julli farata moom loolu moom amul benn sens loolu amul benn sens. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sang bi na nga lay ziar. ñu ngi delloo ziar. yaa ngi si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah ñu ngi si jàmm bu baax. yàlla nangu ziar. amin sëñ bi man yow mënoo nga bàyyi alxuraan yi ngaa yàq nga teppi sa lëfal ndey nga bàyyi alxuraan ngaa yàq yow yaa teppi sa lëfal ndey. li mooy seen diine yow yaay li mooy seen diine gis nga ko diine goo xamante ne moom lii la laa xawla wala quwwata illa billah yàlla ñu yàlla musal ci façon diine bi diine boo xamante ne moom terewul saaga te boo waxee nit ñi naan non bul généraliser mais nii foog nga généraliser parce que li ci baax moo bariwul dafa mel ni saako boo xamante ni daanaka lépp nëpp saako bu lépp nëpp moom ay benn moom moo ci baax jarul sax naan da ngay distinguer waaw yàlla ñu yàlla musal ci vraiment tasawuf sànq na nit ñi tasawuf sànq na doomu aadama yi moo tax lislaam bi wér mooy alxuraan ak sunna dalay téyelal sa làmmiñ sa tànk sa nopp doo ci déglu lu xaram waaye gis nga ko musique jamono ji ñi ko jàq consommé ñi koy jënd ñi koy déglu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo tënku ci tarixa yi moo tax yàlla nañ ci yàlla musal vraiment yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla musal rey ñu ci alxuraan ak sunna mi ngi wokk yàlla nañ yàlla musal ci tasawuf ñaan boobu noonu jar naa ñaan de vraiment ñaan bu jara ñaan la moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax nañu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana am ngeen royukaay bu rafet ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir kan liman kaana yarjullaha wal yawmil axir ci koo xamante ni dangaa yaakaar yàlla keroog yowmal qiyaama yaakaar bis penc kooku la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci moom royukaay waaye koo xamante ni moom saaga wax lu ñaaw déglu musique naan sàngara tux yàmba dem ci jawaru jàmbur
dem ci jigéen ju ko lewul mi ngi yàlla ma yàlla musal ci façon diine boobu te diine boobu noonu moom moo fees dell Sénégal waaw ñoo xamante ni moom lii seen diine yëpp loolu la du ñu jéem a nekk sax ci loo xamante ni dafa dagan lu xaram rek wallahi te yent bi saa sam nee na nit koo xamante da nga bismillah salaamaaleykum salaamaaleykum Cheikh bi ziar naa la. delloo ziar bu baax dëkk yi tey yaa ngi am jàmm. bu baax a baax alhamdulilah man ka damaa dégg nga naan li mooy seen diine maanaam diine ji nga xam maanaam mooy ban diine. ah man de loolu laa gis man de li ma gis mooy waaw dëgg la ñu ñëpp ay julli leen ay jaamu yàlla lan ñii dañoo gëm tarixa ñu ñëpp ay julli leen ay jaamu yàlla lan waaw waaye doomu aadama bu nekk nag maanaam nga juum def la wër def wala wax la wër tax ba léegi war a koo génn si diina ji ndax nit moom nit day tooñ bu tooñee jéggalu li tax yàlla ne bu ngeen ma tooñee na ngeen ma jéggalu xam na li tax waaye mais boo jékki-jékki daal ne mais dëkk ci tooñ moom loolu laa baax dëkk ci tooñ dëkk si tooñ baaxul waaye boo jékki-jékki daal ne lii mooy seen diina wax jooju moom lan lay nuru man kay loolu ma jaaxal non mais loolu dëgg la man mais ñun ñoo dund ak yéen ñun ñoo dund ak yéen ndax wax dëgg yàlla majeure partie bi yëpp daanaka ci li ñu nekk moom mooy ñii bu ñu nekkul ci shirk ñi ngi nekk ci bidaa wala ñu nekk ci moy waaw man d'accord naa damay déglu fi ñu waxee maanaam danaa gis man koo xam dana nekk shirk dana bokkaale mais du tee julli bu jotee day julli man damay leer nañ ni kii li mu wax ëpp na dafa tooñ suñu borom waaye nag am ma droit génne ko si den ñi parce que dina ci am sax nekkul ne da ngay dugg rek génn oui ma ne nit kuy bokkaale nit kuy bokkaale waaw nit kuy bokkaale kooku lu mu jëf yàlla du ko nangu xanaa xamoo loolu maanaam bokkaale sa xam wala sa ñàkk waaye kii nga xamul nag ki ko xamul dafa war a jàngi am na yoo xamante ni nit ñi dañ koy xam di ko def am na yoo xam ne si na xam nga dafa am na ku ma doon déglu keroog fan yële ma ko doon maanaam léegi dañuy xool ay ñoo xam si ne maanaam nga baal ma àq si wax ji maa ngi jéggalu am ñoom si ne xamuñu dara xamuñu sax lu leen war maanaam dañuy toog di wax nangam ci yoo xam si ne waruñu koo wax maanaam ñooñu nag buñ waxee dañ naan déggal ñii askanu murid lan bokk wala tarixe sàngam la bokk yu mel noonu parce que li problème bi maanaam mbooloo moo gis rek ña war a wax waru buñ waxul rek mbir day am dëgg la maanaam ne man Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ wala tarixa tijaan murid xaadir laay la bokk loolu ba léegi li am solo mooy na nga seede ne yàlla mooy yàlla yonent bi moom la yàlla yónni mooy yonent bi mu ci yoon mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye bu fekkee ne kenn daa wax dara nangam dara mën nay juum sax na diw ñun moom ñoo gën a xam la xew ñoo gën a xam la xew amul ku dul juum si adduna sa suñu borom nguuram bokk ko kenn yàlla moom mooy yàlla yàlla moo fi ñëpp waaw ma ne li ngay wax loolu doguma la loolu dëgg la mooy nit ku juum amul mais dafa am yenn yoo xamante ne nit waru ko da cee war a yar boppam waroo woowee nit yàlla waroo wax ne diw moo sàkk yàlla waaw léegi wax jooju ñuy wax moom kaka wax moom ndax gëstu nga ko ndax moom mooy kan xam nga misaal benn waaye mën nay toog si TikTok wax ay waxam koo xam si ne xamul sa li xew jëngul non lii may wax ni sax am na groupe boy am na groupe nit ñoo xamante ni toogoon nañ foofu rangaloo di ko wax waaye ñooñu maanaam li nga wax dégg naa li nga wax maanaam ñooñu ñooy ñam il faut léeg-léeg wax ji bu jotee léeg-léeg day bàyyi day jar ñu xool aji wax ji kooku mooy kan ak fu mu soqe ko ak li wax fu mu ko teg ndax wax jooju mu wax bu taxawoon si kanamu baayam moom dana ko wax boo mën la sa sëriñ ba de ndax am na ñoo xam si boo leen gisee ñuy wax nii bu taxawee seen kanamu baay duñ ko wax am ñoom si na dañoo am seen connexion di wax lu leen neex moo tax daanaka doomu aadama yi dañoo wuutee dëgg la li nga wax dëgg la man dégg naa ko mais am na boo leen gis bëgg su xamuñu sax li xew xamuñu sax luy farata xamuñu luy sunna xamuñu sax li xew dañuy rëtatat di wax rek parce que li problème bi la ma waxoon rek maanaam doomu aadama yi buñ jëngut ak réer dañu yomb dëgg la waaw mooy loolu wax dëgg moo tax nag jàng moom boo ko defut ak réer da la yomb waaye moom ci taxaw naa ne diw mooy yàlla kooku moo gën a xam ne ka may wax du yàlla parce que kooku faatu na su ma taxawee na man Sëñ bi mooy yàlla yow yaa gën a xam ne li ma wax du dëgg man ci sama bopp xam naa ne li ma wax du dëgg xam naa ne Sëñ ba faatu na sa yàlla du faatu gis nga ko
waaw loolu moom maanaam dañu xool léeg-léegi day jar ñu xool aji wax ji kooku mooy kan. dëgg parce que la léegi-léegi benn baat nit da koy wax mais dana taal lu dana yàq lu bëri sa du ko xam moo tax man daanaka yenn yi du si ëpp du ma sa nangoo sori parce que man xam naa li xew xam naa ne yàlla rek mooy yàlla ku neex ku naqari xam naa ne ñun ñi fi ñun ñëpp ba sa yonente bi day juum dëgg la ku du juum amul suñu borom ak nguuram bu ko min def sa li muy def kenn dimbali ko sa loolu lu wér la amul kenn ku du faatu moom dëgg la léegi yonent nag moom dina waaw juum ci saa si yàlla gàgganti ko yàlla gàgganti ko ci saa si mi nga waaw loolu d'accord na fe maanaam dafa am lu benn baat boo gisee may waxee foofu ba tudd yonte maanaam kenn gu yàlla moom lay wane foofu di la wax suñu borom dara jegewu ko dara yonte bi la gën a bëgg si lu mu bind waaye dara jege ko dañ ne ko ba yonte yi bu defee nag su noonu sax da koy wax dëgg la ko suñu borom ak nguuram du si maslaa kenn loolu lu wér la waaye léeg-léegi doomu aadama day wax benn baat boo xam si moom mu koy wax moom mooy kat mel ni yow ma ne ko ñu mel ni yow bëreetul ci yoon yi de bëreetul de loolu mu dëgg la waaye xam nga itam ñàkk jàng itam day am waaye wax dëgg yàlla du ma fen man moom muy yow muy keneen ñëpp laa boole yamale bëggumay tooñ doomu aadama nit bu ñëwee bu waxee dinaa diglu li mu wax moom mooy kan ak li tax mu wax ji waaye wallaahi du ma saaga du ma xas parce que man na maa toog fii saaga la mais suñu borom xam na man maay kan man na maa parce que xam naa man maay xam naa bu baax a baax man maay kan rus na maa jàkkoor di ko saaga wala ma ko wax ñaaw loolu ku gëm yàlla waaye moo koy daal def may jël nguuru yàlla mu jàkkaarloog moom ku gëm yàlla moo koy def waaye réer gi dafa tasaaroo foofu de bu yóbboo ngeen defaat ci ay effort bu baax a baax a baax sa mbokk yi dañoo doy waar loolu lépp ñun ñëpp ay mbokk la maanaam même yu muy sax sama mbokk nga parce que ab jullit nga man ku seede ne yàlla rek jeex na léeg-léeg doomu aadama juum la bokk doomu aadama si juum doomu aadama dafa day defaral juum waaye daal bëggoon naa ñi nga xam si ne xamuñu ñu leen a gis bu baax a baax parce que bu yàggee ñi taxaw naan dégg leen seen nangam ñi bu ko defee waa kër ñu bokk si murid wala barke nangam nag dig leen ibaadu nangam boo xam maa ngeen commencé saagam parce que sa duñu xam rek ñu ñëpp benn lan dëgg la ñu ñëpp benn lan wax ji ku xëy suba da nga julli da nga woor da nga sàkk asaka boo ko amee da nga dem jumaa ja xanaa kay léeg-léegi yenn baat di soy moo ñu yàq rek non daa am ñoo xam nga nag daa am ñoo xamante ni ñoom booy wax yàlla da leen di déranger waaw loolu booy wax yàlla màggaay yàlla kàttanu yàlla la ñu war a def yàlla moom da leen di déranger loolu xol bu lëndëm la loolu problème alxuraan dafa wax ne te loolu alxuraan waxoon nañ ko bu yàgg am na ci nit ñi ñoo xamante ni ñoom ni ñu waroon a bëggee yàlla leneen lañ ko bëggee wala keneen loolu dëgg la loolu dëgg la am na ñoo xam seen mooy loolu dëgg loolu lépp alxuraan wax na ko loolu la loolu jërëjëf kontaan naa ma gëm ok nice yàlla na yàlla def jàmm rek yàlla na yàlla doolu sutura yërëm ñëpp jégal ñëpp barke yonte bi amin ah kii de wuute naag yeneen mbirti yi xamante ni wallahi man benn instant man dama naan ñoom xanaa ñoom bëgguñu ñun ñu bàyyi li ñu nekk ñëw ci ñoom koo xamante ni yow boo waxee saaga boo jëflanteeg ni triande ko sàngara carte musique lépp bokkaale bida avec ça ngeen bëgguñu wàññeeku kan mooy dugg àjjana ba pare di génnaat naan da ngay dem safara xalaatuma ko dugg àjjana naan damay génnaat sunna àjjana la jazakumullah xayran xar ñu xoolaat bismillah bismillah salaamaaleykum salaamaaleykum ah kii moom waxul de
dugg àjjana di génnaat duñ ko def de dugg àjjana génnaat man de dama ko def sunna mooy gaalu yonent yàlla noox mi ku ci war rek mucc nga waaw ku ci yéegul nag alku nga sànku nga aliñ yàlla rey ci sunna dekkil ñu ci bismillah salaamaaleykum bàyyi góor bàyyi góor kon salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xam naa ñu leen di jaajëfal Moustapha Moustapha Cissé Moustapha Cissé ziar naa la Moustapha tey la àjjuma nag de digoon nga ma ko de bismillah yéegal Serigne Moustapha bismillah defal demande ma jël la waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sama waa ji egsi na Moustapha waaleykum waaleykum salaam. wa rahmatullah Baye Moustapha maa ngi lay ziyaare ñu ngi de asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu wax bi dégg naa la ngay tàggoo maa ngi lay topp ak gars yi di saaga dama romb dégg saaga yi rek ma xam ne fi nga nekk baax na ma ne kii mu ngi liggéey dëgg la parce que ñaare boo rombee picc yi fu ñuy naaw rek xam na fu ñu def seeni nen bu ko bëgg a laal rek ñu fay tëb di wër dëgg bu may damay topp yi nga xam ne mooy live yi di xool waaye live yi ñuy saaga gars yi rek ma xam ne ñii ñu ngi luqatu li ci biir dañoo xamul nag wax dëgg yàlla ndeysaan dëgg la dégg naa waa yooyu ngay wax naan ko yow yomboo ci affaire bi am na ñu ko xam de waaye duñ fa jógee dëgg la ngay dégg ma naan def ma sëriñ bi yàlla def ma ko nangam te nga ko def sëriñ rek bàyyi waaw vraiment sëriñ boo xam ne dee na bu yàggatam ngay jàngale ba léegi mooy sama sëriñ te yow mosoo ko gis waaw jël dugub yóbbul ko jël mboq yóbbul ko jël million yóbbul ko te kooku dee na vraiment te bu ñu rombee kartakat bi ci Colobane duñ ko nangu man daal dëgg Sénégal di yeewoo ak niñ leen naxee foofu vraiment borom ñetti xew bi nekk Colobane ku ko romb rek day xam ne ñii dañ lay nax dëgg la léegi sëriñ si nag moom sëriñ bi moom yore ñeenti xob tegal la ko nga ne ko nangoo xubbi waaw lii moo tax dàq dama doon xalaat ba mu yàgg ma toog ma ne ndeysaan li nguur gi di doxal nguur gi di nekk ci wax ndangam nit ñi di jooy kee dafa war kee dafa nangam ma ne ndeysaan sëriñ si ne li ñu war Sénégal li ñu war yàlla moo ëpp fuuf yoon fukki junne yoon dëgg la nit ñi yëgaluñ ko seen yaram sax ndax ñu ngi buub nit ñi ñëpp jëmale safara dëgg la
nit ñi genn wàll gi yëpp ñu ngi leen di parce que dañoo naqadee tourné nag vraiment. parce que ñoom dañoo yeewu dañoo xam ne ñuy nappee nit ñi xam nañ ne nit ñi dañoo ñàkk dañ leen di jox dara dëgg la. moo tax bëri na borom xam-xam yoo xam ne ñi gëmul yàlla te amuñu ngor ñëpp dem nañ ci ñoom wala waxatuñ dëgg la. waaye nag lu mu néew yàlla suñu borom moom subhaanahu wa taala dana indi ay jaam yoo xam ne ñoom danañ taxaw téye ci dëgg la. lu yëfi rëb waaye yow bala ngay xam ne Sénégal yàqu na rek nga dugg ci TikTok bii dafi nekk wallahi. tet jée nga yor seeni xaftaan da nga yaakaar ne ay tan yu toog leen ay tan wallahi ay tan yu toog dëgg la. ay tan yu toog waxuñ dara ñee ngay fecc ca dugub ja ñi leen di bayloo dugub ci àll ba di leen fecciloo boole góor ña kii di tux yàmbaa di tëb di fecc yore seeni rasta duñ sangu kee moom nekk ci Mercedes am yori soxnaam fopp ay jàmbu joobam teg ci buntu ba takk ay soxna bu ñëwee muy tëf di seen bopp di leen raay ñu naan askay dëgg la. man ne wallaahi du ngeen gaaw a gis li ngeen di wër parce que ki leen koy wan subhanallah moo leen koy wër leen. te doy na waar wallaahi ku xam diine moo tax coono képp koo xam ne xam nga dara noppi Sénégal boo demee si kanam suñu borom subhanahu wa taala da nga am lay dëgg la de. ma ne dama ne waa Sonkorong ku ci dee boo demee yowmal xiyam doo am lay sa kanam suñu borom wax naa leen ko de ndax wax nga. wax naa leen ko xoolal waa ji rek waa ji xam nga ne kii dañ ko yar ci tarixa te yuñ ko ci diir saagande yi mu fi saagal yi vraiment. WhatsApp bi bu muy génn bees nag nii leen doon def dëgg la. mel ni mbaam muñ takk sareet muy sa léttu dëgg la. waaye yow mi nga xam ne yaa yor laxaab gi toogal rek ci digg gi dana dem dëgg. parce que mënul wéq ba laal ba romb kees gi ñëw ci yow toogal fi nga toog rek comme ni nga def noonu dëgg la. luñ sa léttu yow taxawal rek danañ saaga waaye fi nga toogal rek macha allah. yow li nga bëgg mooy mbaam mi jaar ci yoon bi li muy sa léttu yow du sa léttu yow dangaa bëgg mu mokk dëgg la. Saalum dañ daan wulli nag yi bu ñu demee ba mu yàgg nawi ci nawet bi nawi daanu nga dégg mag ñi naan kaay màttal ma noppam nawi pour ñu màtt ko nawi jog waaw. waaye yéen itam ci loolu ngeen nekk saagande yi bu ngeen koy def rek xamal ne mu ngeen dox dëgg la. maam Cheikh Mbacke ki daan wax wala subila bi mu ñëwee bees waa AIS. bi mu ñëwee bees mu ngi dajee alquran sunna mu dal ma ci jël ba suuf na ma saa waay yaa ngee fooyee safara de ma ne ko ci lan mu ne ma màggal gi ngay laaj ci firnde yi ma ne ko màggal gi dafa am firnde dañ ko indi yaa ngee fooyee safara ma ne ko luy safara yaa ne ci diine ji la bokk man ci diine ji laa bokk léegi indil ma firnde yi ci alquran sunna lii rek laa wax de dëgg la. xamul leneen lu ma leen laaj mu nekk di wër moom booba xam nga ñoom dañoo bokk rek ñun ni ñuy doxalee waaw. xam nga ñoom doxini bukki li ñuy dox ci àll bi tasawuf dafa am lu ñuy wër buñ ko amee muy xaalis seen gémmiñ fees seen mbàq fees sol seen jas ña dem nañ toog waaw. bokk nag ñi nga xam ne ñoom dañoo ñëw pour liggéeyal yàlla kuy liggéeyal yàlla nag ba keram ngay faatu da nga koy liggéeyal dëgg la. bokk ñoom ku ci am dara bañ jox la dara rek pare nga ci dëgg la. damay wax gars yi ma ne leen gis nga politique bii salafis yi ñoo siy perta boo dajee murit ak tijaan ngeen bokk benn groupe di wax naan waaw Sonko waaw nangam léegi yow bu ngeen bokkee fu ngeen far te mu ngi yor lu gën a bon fuuf yow nga waroon ko dajj waccee ko fa mu toog na di yar ay ganaaram ci kër gi waaw. buñ demee ba politique ba xam ne loolu politique bi jeex na ñoom ñi doog a génn nag seen musiba balaa xawla boobu fekk yàq nañ gune yi yow gune goo xam ne ni amagul fukki at ak juróom ñu tegal ko ab photo sëriñ ñi ne ci daara ji la nekk dëgg la. defal ko ak caay di ko jàngal fecc di ko jàngal xeet muy dóoru boppam wallaahi. wii musiba balaa xawla fu mu jëm vraiment. te nit ñaa ngi toog di ko seetaan ne kenn du ci wax foo dem parce que fu mu nekk nii dañoo am problème boo gisee caaxaan ak tappale yi nekk ci TikTok bi ku ne naan bu ma la defee leen nangam buñ ko ci wax ci gént ba mu yàgg ma naan ko bëgg ko la seetaan ñëwul fi yëfu xaaj saay-saay yooyu ñuy def ci lañ nekk heure bu ne guddi ak bëccëg te Sénégal yi bëgg nañ ko te ñoom rek la nag. ñoom dong la amul ñeneen parce que ñoom njabeer mooy seen liggéey dëgg la. njabe yow Moustapha Sy barki Demba Ndiaye la wax ne seen xalifa bi moo rey keneen bi waaw. waxoon na fi ne benn waaye dafa bu njëkk xam nga bi may nekk Tijaan man ay kasetam dama ko daan déglu bu baax waaw. benn bés mag ji mas naa ñëw grand yi mu koy nuyu mu ne ma Moustapha dañuy tere ñaan ci mbedd ma boobu sama xol baa ngi sedd ma naan si kii de xam naa ci yàlla lay fanaani sëggal bopp bi rek ndeke booba mu may dugal ci muus gi
la hawla wala quwwata illa billah. jamono boobu la doon wax ne Tiwaawoon gii am na gàmm goo xam ne dañoo dem jëli sëriñ ci Saalum dugal ko ci teen bi mu dugg fa xalwa mu génn ñëw sangu ci ay saafara ci toni ceeb yi ñu jël ko ci guddi ga indi ko sëñ Babacar kët sëñ Babacar na ndimbal la ci gàmm gi parce que yaa ngi fi wax nga dëgg. moom rek mooy seen liggéey de loolu rek mooy seen liggéey amul lenn lu ñuy def ngir yàlla jabar rek. waaye nag bu leen sonn de waaye bu leen yaakaar ne lu neex la de dëgg la. taagaw ndey moom foo ko fi déggee ak amu leen xam-xam da ngeen di yàq alxuraan ji da ngeen def nangam yéen daal waaw. continuer leen rek vraiment. li waa ji di wax ci làmb ji yow bu waajaa ngi dóor buntu lay wut yow daal lu mu dóor téyel fi nga téyel rek dëgg la. daxawa baa ngi dox de yàlla xam na ne mu ngi dox mi ngi dox. mu ngi dox bu baax a baax a baax a baax a baax Europe Wallaahi. xam nañ ko fu mu nekk nii da nga daan fu mu ne bu comme ruuxu yàlla lañ daan mel ci àll ci Europe bi mais fu mu nekk nii lu néew nga ci gis parce que nit ñi yeewu nañ dëgg la dégg naa tukkee suñu ñëwatuñu Europe. la maanaam njàngale mi ngeen di jàngale WhatsApp yeeg TikTok yeeg yu mel noonu dafa yee nit ñi dëgg la surtout waa Europe. waa Europe ñoo ci gën a yeewu. non Europe ni ñu fi meloon dafa ëppoon Europe bi ne fi meloon gis nga dégg naa benn sëriñ mosoon na jógee Touba bi mu ñëwee ñu joxoon ko ci liire bi mu dajale ko booba liire bi dafa bëri ñu dajale ko mun a lii mun a taali bi jëndal leen ma ci oto boobu am lami Audi lay wax Audi jëndal leen moom loolu lay njëkkalante xalaat mu ne ndax mën naa ci am Audi borom lami jamono boobu dafa dox de mais léegi moom fu mu nekk nii doxatul seen affaire baaxatul. non moom daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla lu ngeen nekk lu dëgër la lu baax la vraiment man dama ciy kontaan man bu ma gisee koo xam ne nii nga bàyyi si yëpp jox sa temps yàlla suñu borom subhanahu wa taala dama lay ñaanal mu nangul la vraiment amin mais xoolal borom ponkal yoo xam ne nii kuñ dem ay banaan yow xalifa général nga te mosu ñooy gis nga def benn laaj ak tontu laaj naa fi ba sonn ne comme boo sa gis Bass Abdou Khadir dar su bu mu jàngale yàlla nee na yonent bi nee na dimbale ma ci dëgg la doo ko am. ku ko am rek dama ko ëndil est-ce que xasaay di café gi nangam nit ñi topp ci dara seen bopp am na ñoo xam ne ñoom yàq nañ leen ba pare parce que dootu am na ñoo xam ne wax naa ko waa Sonkor gi man nañ am na ñoo xam ne ci tarixee la ñuy dee parce que nax nañ leen ba pare dëgg la. mais ñi nga xam ne yàlla nar na leen dimbale nag danañ ci génn man bu fekkoon Sonkor laa nekk ba léegi ci tarixee laay dee dëgg la. yàlla ma dimbale ma ñëw Dakar rek wallaahi nekk tey gis waa sunna mais kon ba léegi maa ngi ñoom ñoo nekk kon maa ngi ñoom ñooy toog ca mbaam ma ba léegi rek dëgg la. ku ñu amee gàmm woo ma lettre heure bu nekk jàng yu amaan ma yàlla daf ma dimbaloon ba may nekk Sénégal yor ay place fu ne la lettre daan jógee dëgg la. sama place dañ faraan ñëw dibéréedi bi ma yoroon papeterie bi dañ daan ñëw ku ne yor ceeb saak ku ci dem ma dugalal la benn raamu papier parce que waañaan la ñuy def defal lii sama buntu place boo gisoon maa ngi ko defoon benn téere boo xam ne ak benn béjjéenu jib da daan wëndeelu di wër sama loxo bi bu ma daan lekk maa ngi amoon benn téere bu ma ci takkoon sama ndeyjoor doo doom boo nga xam ne juróomi tëjukaay la amoon bii musiba balaa aw la mais gis nga ko yàlla génne na la ci. ñëpp non da ngay sant yàlla ñu bëri nag wallahi bi ñu gisee alxuraan sunna ñu ko gëmee sax. waaw. xam nga li di tax tasawuf am problème mooy ñi nekkoon ci tasawuf dañoo gis dëgg gi waaye demuñu noonu dañ naan dañ koy leeral nit ñi ñoom itam dañ koy leeral nit ñi loolu la parce que jël benn condamné dajale nit ñi ne leen chaque weer ngeen jox ci ku ne 5 euros wala ku ne 1000 francs ku ne 1000 francs ñu dajale ko yóbbul ci koo xam ne bàyyam la koy maamam moo dee bu yàgg ñu naan la moom moo lay fay waaw moom moo lay fay yow boo amee xel da nga xam ne kii daf lay nax ñaareel ba mooy kii fay mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala dëgg la loolu nag sëriñ si duñ nangu gars yi xam ko caaxaan ak tappale yi rek lañ bëgg nit ñi di dem bëgguñu kenn ku leeral dëgg ak yàlla gi dëgg la waaye dana leer de ndax li ma gis nii télévision yomb na léegi WhatsApp yomb na lépp yomb na connexion bi yomb na lépp yomb na te incha allah dana leer dëgg la ñu ngi lay bàyyi ba beneen yoon incha allah dama romb ni rek comme nga kii ma bàyyi la nu incha allah kontaan naa baax na jërëjëf salaamaaleykum wax naa keroog damaa romb ay nit ñu yore seeni rajo ak seen oto boobu noonu
di woote ci xel xom nga naan bàcc mi ak xawma jëri gi xam nga man nag du ma baykat man nit Ndakaaru laa bàcc beeg jëri beeg xawma leneen ak leneen moo ci des di woo nit ñi pour ñu dem xoola ma loolu waaw xam nga dafa am ñoo xam ne nag affaire bi dañ ci xam nga bu fekkoon yow da nga nekk Dakar di tux yàmbaa ñu jël na la kaay bàccal ñu kaay defal ñu nangam loolu da nga ciy sawar dëgg la génn góor dama waxoon mënu ma gis nga borom caay yi rëy yi xam ne duñ liggéey duñ def dara di toog ci buntu kër sëñ bi bu ñuy génn rek ñu ngi ci seen kaw yeneen ni ñu ma koo tudd waaw mbàcc la ñoom ñoo leen di bàccal ñoo leen di defal gerte gi yóbbul leen jaayal leen ko yëpp jox leen ko subhanallah mais loolu yëpp ak neeb la ñi ci des bëree tut dëgg la ay doomi jàmbur am ñoo xam ne dañ ci carte gi lañ bokk am na ñoo xam ne da nga leen di gis ñu naan ñi ay Baay Faal leen fekk dañuy liggéey ci biir liggéey bi ci lañ bokk dafa am dañ ciy mos dëgg la am ñoo xam ne nag xamuñu dañoo gis picc ma dal fa ñu yaakaar ne picc mi day lekk fekk picc ma dañ ko jàpp xeew ko fa ñu ñu naaw dikk dal ñu jàpp leen dëgg la li ñuy def picc yi lañ leen di def rek boo ñun bu njëkk ba Saalum murit amul foon ñun ñëpp tijaan lañu woon dañ daan jékki ba mu yàgg toog ci teen bi di nandal fas yi ñu gis benn camion romb fi nit ñi xéeg ci xaftaan yi di daaw ñu ne ñuy Tuubaa lañ jëm ñu jékkiwaat ba mu yàgg ay at ñi demaat ba mu yàgg nag yàlla yi dugg fa yor ñaari kurus romb ñu toog ci dàtt ñu ne ñii de ñoom yàlla lañ ñoom ñaari kurus la ñu am affaire yi di ñëw dugg mais bi nga xamee ne sunna leer na te dëkk boo dem fi mu ne Saalum benn sunnit wala ñaar moo fay nekk te nañ leen sonnalee kenn xamul ni mu toll wallahi dëgg la man Sonkorongee dàtt ji bu ñu fa toogee ñëpp a ñëw wër ma ku ne yor sa kurus mel ni ay jaani ndaw lañ yor waaye li may wax kenn du ko dindi dëgg la benn waaye fekk na ma ci jàkkaa Sonkorong ji ñi kii may def bayaan mu ñëw ne daf may song ci jog ci sàppe ci mën na ko bàyyi leen ku mu yegg ci non ñoom nag dañoo nan laa ko mën a waxee dañuy ay dictateur lañ ma ne ko bàyyi ko mu yegg si bàyyi ko mu yegg si man loolu moo ma gënal kaay lekk sama liggéey mooy xeex wacc ko mu ñëw yaa yi jàpp na ñëw rek parce que tasawuf li mu gën a bañ li mu gën a bëgg nag mooy bàyyee naa la ak yàlla nangam moo tax sunnit yi dama leen wax ne dañu war di nangoo liggéey te buñ ko yàq dëgg la dañu war di entraîner aussi tam bu baax dañu war di jàng bu baax a baax dañuy war di ay auto yi rafet di ko war comme ñoom parce que ñoom caaxaan ci lañ koy amee yow ci dëgg nga koy amee dëgg la te yow yàlla nga yaakaar adduna ak àllaaxira ñoom sëriñ bi lay yaakaar adduna ak àllaaxira dëgg la kooku nag foo ko fekk moo pono bu tegee ci mbedd moom jalaxal mu jàll rek nga dem sa yoon dëgg la daara lañ yor tappaleeg caaxaan doo nga ci lañ nekk baax na sëñ bi jërëjëf Moustapha ok baax na sa waxtaan lu ma ci doyal rek waaw dimbala ma rek yeewi ma te du may bëgg a dugg ma di dem waaw baax na bàyyi ba yeewi la ba beneen àjjuma incha allah jazakumullah waaw ana Ousmane Ousmane Cissé Ousmane mu ngi fii non moom itam liggéey bu am solo la doon def mais xaw ma temps yi la moo tax mu xam naa liggéey bee ko tënk rek waaw xam nga ñun groupe yi nga xam ne ci lañ nekkee nag bu jamono ji tax dañu xaw a dallu ndax suñ mbokk yi mbay meeg dugub ji ñu doon kii xam nga ñun ci côté ba ca kaw lañ nekk fu mu ne waaw wax nga dëgg waa Saalum it bay bi ñu doon def ak yooyu dañ leen di bàyyi bañ dal ba waaw parce que fu mu nekk nii jamono ji dafa laaj kenn ku ne dem ci sa gox minute fa comme ni parti politiciens yi di def di minute waaw di minute foofu dem fa la nga xama ko bon nga jàngal leen ko dëgg la gën leen a jege gën leen a jëriñ gën leen a ñemeloo sunna gën leen a wan lu baax jamono bi nga nekkee ci tijaan wala leen mbaax bu gën gi nga yor léegi yooyu yëpp daf ci am solo dëgg la waaw yooyu yëpp daf ci am solo parce que bëgg nañ lu baax de nit ñi bëgg nañ lu baax de kon daal léegi ku nekk day dellu sa base voilà kenn ku ne dem sa base liggéey fa pour yëf yi dox loolu mooy liggéey bi incha allah aywa salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ok baala jazakumullah xaaral ma wàcc la mbokk yi kooku mooy Ousmane Cissé Italie liggéey bu am solo lay def si daawa bi nag moom ak Ousmane Cissé ak Oustaz Alpha Ba ñoom Fadel Ndiaye mbokk yi nekk Europe macha allah liggéey bu am solo lañ jëf ci daawa bi
ak Pa Abdoulaye Guèye yàlla na ko yàlla yërëm te mu génn àdduna temps yi passé yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana mi ngoog moom itam liggéey bu am solo waaw amin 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 mbokk yi xaaral ma xool keneen borom dëkk bi waaw borom dëkk bi yow moom ban dëkk nga moom salaamaaleykum salaamaaleykum bismillah borom dëkk bi jël naa la de ah xaaral ñu jëlaat keneen borom dëkk bi bismillah ah man jël naa de mais mbokk yi yéeguñu de ñëwuñu de xaw ma lu xew bismillah salaamaaleykum waaw borom dëkk bi waaw mi ngi siyaar ñu jëloo ziar bu baax a baax waa def jàmm alhamdulilah ban dëkk nga moom ban dëkk nga ma bëgg a moomale ah non damay laajte rek damaa gis nga bind borom dëkk bi rek man maa neex ma bind ko noonu rek waaye moomaguma ab dëkk de ah man damaa neex ma bind ko noonu rek waaye amaguma ab dëkk de moom ah ok wax nga dëgg macha allah am na solo bismillah man kay damaa déglu ba sonn di bëggoon a taatan ci xam-xam ni waaye dégguma xam-xam gisoo loolu laay commentaire sax ah ok déggoo xam-xam du temps dafa seer connexion seer encore déggoo xam-xam dégguma xam-xam kay wax dëgg yàlla man damaa bëgg xaala rasulullahi léegi xam nga na ngay def da ngay dem live yi bëri na après nga xool fa am xam-xam rek waaw yow damaa gis ngay du noonu yaa ngi yàq sa connexion de danga bëgg xam-xam te déggoo xam-xam kay doo dem si feneen fu am xam-xam ah man de loolu lay sama fulla man loolu laa bëgg de kii moom ngeen boo bëggee xam-xam te déggoo fi xam-xam moom da ngay dem feneen rek kon mbokk yi xam naa ñi ngi waaw wax nga dëgg de ci ahlu seytaane la bokk de waaw ahlu seytaane la bokk de ñoom moom ñu ngi noonu kon maa ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñooy dund alxuraan ak sunna yi yëpp di leen beral nuyoo di leen wax mention spéciale yal na yàlla defal seen mbir ci àdduna defal ko ca àllaaxira ñi nga xamante ni ñooy dund leneen lu alxuraan ak sunna yal na leen yàlla jubal teg leen ci yoonu alxuraan ak sunna ba pare defar seeni mbir ci àdduna ak àllaaxira waaw looloy ñaan bi kon na ñëpp wax amin demande yi bëri na mais xaw a sonn daal amin sëñ Moustapha jërëjëf waay jërëjëf yal na yàlla defal la fi dunia xasana wa fi l axirati xasana wa xina azaba annar waaw yàlla defal ko mbokk yëpp waaw ñëpp daal ñu leen di ziyaare di leen ñaanal jàmm yàlla yëkkati alxuraan ak sunna yëkkati ñooñu alxuraan ak sunna teg leen ci kaw waaw teg leen ci kaw xam naa ñu jël mbokk bi suñu mbokk bi ndeysaan moom ku baax la salaamaaleykum salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa seex. axil karim na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax
waaw ma ne sànq gis naa fi nii ku fi duggoon ku wàccee boppam noonu mu ne daanaka ñu amul xam-xam xam nga ñii de rëy ñii de nekk nit ñoo xam ne ñun dëgg la dañuy gën a ñaanal ñi yal na leen yàlla gindi xam amiin leen amiin ko ci jot balaa seen dee jot parce que doomi aadama bu nekk nga ci am rek ñu ne te bés bu ngay dee fu may sa message maanaam sa message bi tëj nañ ko leneen la ñuy waxaat lu may ñaanal ñii rek waaw ak tam yéen tamit lu ma leen a ñaan mooy ne bul leen saagee ndey ak baay yéen daal leen di leen ñaanal si seen biiri xol bi ko ñii dañ am ay dëgg la poson boo xamante ne daa yaagaa dunda si ñun daa yaagaa dunda si dëgg la ñun man gis naa ne ñoo xamante ne sax al tijjaan yi man si sama gaay su ma contribué wul booy dañuy mer ni gaay dañ may bugg a waay si loo xamante ne dëgg la affaire yi dafa nekk réseau bi normalul de di ko financé si ay mawludu nabi man nga xamante ne may dem di guddi mawludu nabi man duma or yow loolu dafa yow caaxaan la dama war a dëgg la fas yéene comme yonente bi bu fekkee ne comme yonente bi lu mu dundee loolu laa war a dund mooy ne dama war a dëgg la try may jàng comme lu mu daan doxalee ak jëfinam bi dëgg bu la ma ko xamut ay borom xam-xam yi dem bari waaye xam nga boo xamante ne nga jàng dëgg la alquran ba pare di ñëw di waatee keneen dëgg la dafa mel ni réseau bi neexul de ma lay dégul non islam may na ma àq man duma la mun a dégul foofu parce que da nga bokkaale ak borom bi te loolu du mun a dëgg am la te loolu du mun a man réseau xam nga réseau bi yéen normal dañuy war a tëj ñii tëj boo xam ne tëj bu am solo tëj bu am solo nga war a tëj ñi doomi aadama bu ñëwee si ñu dunda si sunna alquran ak sunna nit ki bu ñëwee di wax ne barki man dama dee dégg ay Ibra Faati di wax ne ay barki lii barki borom Tuuba la mooy teg yow def nga njuumte bu rëy njëkk yow del la war a corriger foofu kooku mais jaahil doo la ñëw après boo defee loolu ñu bàyyi la yoon exactly loolu shaytaan day gën a am doole kese man duma la mun a tontu foofu noonu dëgg parce la que yonente bi wax na yàlla neex na yonente bi nee na loolu la ñuy topp dëgg la gannaaw loolu nag duñ si mën a topp dara man lu ma leen a ñaan rek mooy ne buñ leen saagee dee ak bàyyi da leen di leen ñaanal na leen yàlla gindi balaa seen bési dee jot dëgg la maanaam kuy toppa nag booy lu baax ak lu set nag sëñ bi même baal ñu de kuy toppa lu baax ak lu set nag da ngay bari noon te boo dëgg la soetee yonente bi si jamono am dafa bari noon te bari na ay xale bu ko topp yu ko topp yu ëpp doole yëpp xale la diine pour xale la dëgg la Makka moom dem na ba xel bi léegi maanaam dem na ba xel bi am na poson boo xam ne moom ñaan ke réseau bi mi ngi daw de pour lan te dañuy dugga seen live yi yéen doo leen dugga seen live ba di leen sàkk ay dalil nga leen dee indi dëgg léegi la nag lu tax ngay mënul indi dalil wala yow nga ñëw si page nit léegi nga wax luy teem bi nit ki wala lii mooy teem bi waaw léegi ngeen di waxtaan ba nga koy indil tamit yeneen non loolu charia daf ko dàq dañ war a xam loolu njëkk nit ki doo ñëw da nga war a ñëw lu la laaj nga war a li parce que école ñoom bu ñu duggee si école doo wax loo xamante laajtewu la kon te civilisation boo amee si nasaraan yi maanaam civilisation bu gën a ëpp doole boobu noonu ngay am si islam charia laajte lul tontu lul la laaj boo xamee luy teem bi dama la dee toppa bu baax a baax dama dee teel a dugga nag waa nag dëgg la dama dee métti ñii lu ndee ñëwee ba pour saaga leen loolu dafa métti dëgg la loolu du diine dëgg la mais julli dafa warut a saaga saa moo dëgg njëkk la a xaraamaangul mais boo saagee nit ki da nga war a dal te astagfirullah nga ñaan si sa dëgg la borom mu baalal la loolu si doo baakaar la te baakaar bu ay gàllankoor la dee indi waa nit ñi dëgg benn tey la duñ dee xam loolu vraiment ñu ngi koy dañ ñaanal Sénégal ñaanal Gambia yal nañu yàlla xam loolu luy dëgg
ñu xam luy dëgg ñu topp alquran ak sunna ñu bàyyi réy bi di jàppale nit si kaw loo xamante ne mbiri lan diw suma papa la sama maam la sama maamati maami ñoo liyoon dama bañ gaay daanu non mais buñ juumee day wax fu mu juum nit ñi duñ ñëw daaji even sax Ibaadu Rahman duñ ñëw daaji nit te fekka waxul la yow lu nga si wax la dee indi ñu ne la diw wax na lii yow Oustaz Samba bu demee ba di wax ne boo yàlla yëkkati na Serigne Touba teg ko si kaw yonent yi xam nga loolu am neen droit islam may nañu droit boobu pour ñu jàppale daaji loolu ñu wax nit ñi ndax loolu dëgg la nit ñi xam ne ndax dëgg la ñu peese ko si alquran ñu peese ko si hadis so lu set ñu xam ne weda kaddu bi nii dëgg la wala seede bi am na léegi nag seede bi am léegi seede bi yëpp mooy saaga kese lañ ci mais yal nañu yàlla gindi islam yal nañu yàlla gindi waaye da ngeen sonn ñu topp sunna den sonn wallahi den sonn masha Allah barakallahu fikum am na solo mbokk bi li ma wax dëgg la gis nga Gambien yi man lii moo tax ñu neex ma Gambien yi ñoom l'islam bu pur et dur la ñuy dund muy alxuraan ak sunna nekkoon naa fa comme ni ma leen ko waxee woon def naa fa 5 ans mais ñoom l'islam bu pur et dur la ñuy dund waaw bañ na ko ba seen dañoo am ay école yoo xamante ni sax dañ fay jàngale arab ak l'islam yu bari gis nga ko waaye Sénégal moom mi ngi noonu dëkku shirk la dëkku lépp lu bon loo bëgg a gis lu bon ñëwal Sénégal waxoon naa fi ne ci benn vidéo ne ba ma fa nekkee sax ña fa doon def affaire góor jigéen Sénégal lañ doon jóge ci benn dëkk boobu Gambien yi xam nañu wala ñii nekkoon foofu xam nañu Sénégalais yi fa nekk xam nañu ban dëkk la ñuy jóge fii ci Sénégal la naka noonu te mooy ñuy sol parfum yi nga xamante ni dañuy ñëw dugg ci benn néeg ñooñu ko fa doon def ay Sénégalais lañ xam naa leen fa la ñuy solee seeni parfum yi dem di ko arnaquer tubaab yi ak Gambien yi ci hôtel yi di leen ko jaay te fekk ni yoo kaw gi dong moom mooy dañuy jël ay parfum comme lu mel ni Cobra wala yeneen parfum yi nga xamante ni tubaab yi dañ koo xam ci seen dëkk nga xamante ni dañ koy faral di utiliser mu neex ñoom ñu ñëw ñu sol ko ci kaw boo piisee benn piis parfum bi da nga naan moom la fekk ne yoo li des yëpp dañ ko sol ñu jaayee la ko prix bu cher gis nga ko sénégalais yi naka noonu waykat yi mooy musiciens yi sénégalais yi ñoo fay dem foofu noonu di fa organiser ay soirée ay nangam ñoom la naka noonu te mbëru làmb yi demoon ngeen gisoon ngeen ay temps dem ba mbër yi ñu koy bëree foofu noonu ñoom yooyu noonu xamuñu ko woon yaatuwu fa bokk naka noonu tamit lii may wax ni tamit dëgg la mooy jaay sa bopp jigéen ñi ko fa doon jaay ci benn dëkk lañ doon jóge gis nga ko nga xamante ni yow da ngay nekk foofu da ngay rus a nekk sax sénégalais façon mbonte bu ne lépp lu ñu fay def grand yi ñoom lañ leen woowee grand yi sénégalais yi ñoo ko fay def wallahi nekk foofu yàq jigéenu Gambien yi yëpp daanaka ñu ci bëri moo tax yàlla ñu yàlla musal ci réer ba pare nag dàq bokkaale yàlla dàq def ay bidaa waaw mi ngoog asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kon ñi ngi jaajëfal mbokk yëpp di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm